mbokk yi xarit yi salaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo dañuy am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw ak yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV tey nag ñuy am mbégte contenté mbokk yi xarit ñëw ak yéen seen émission taxaw seetlu tey ñu fi dalal ki nga xamante ne moom mooy monsieur Amadou Makhtar Cissé nekk président des ouvriers du association président des ouvriers du Sénégal tey mbokk yi ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy actualité. ndaxte bu ñu gisee Sénégal bëri na ñi nga xamante ne actuellement ni ñi ngi jàmbat li nga xamante ne moo jëm ci wàllum xëyu surtout ndaw yi ba tax na tey ñu koy dalal fii ci IM Télé fas yéene waxtaan ak moom par rapport ak association bi nga xamante ni moom la jiite mais bokk na aussi ci li ñuy waxtaan ak moom tey muy gis nañ ni actuellement ni Sénégal chômage bi daf fi bëri lool ba récemment gis nañ xeexoo bi nga xamante ne moom moo fi xewoon ñu gis ni jàngat bi ñu ci am mooy gis nañ ni jeunes yi ñoom ñoo jug parce que li ñu doon xaar li nga xamante ne moom mooy ci état bi gisuñu ko looloo waraloon ñuy ñaxtu ci kaw loolu aussi mbokk yi xarit yi moo tax tey ñu fi dalal ki nga xamante ne moom mooy monsieur Amadou Makhtar Cissé ñu fas yéene waxtaan ak moom tey moom ban gis la si am ak par rapport ak association bi nga xamante ni moom la jiite li ñuy def rek mooy dañ koy bàyyi mu nuyoog internetu IM Télé yi ñuy seetaan su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi monsieur Cissé maa ngi lay nuyu. waaw tout d'abord maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu waa IMTV di nuyu les internautes di leen remercier aussi ci dalal bi ngeen ma dalal donc comme nu ngeen ko waxee l'association des ouvriers du Sénégal c'est une association boo xamante ni dafa regrouper tous les ouvriers du secteur informel maanaam bu ñu ne secteur informel y a les maçons les plombiers les électriciens ñëpp ñu nga xamante ni dañ ci yëngu te association bi bu gisee ñi créé ko dañu taxaw seetlu ni que depuis indépendance amul benn structure boo xamante ni tey jël na en charge la question des ouvriers du secteur informel te aussi amul lu leen encadré donc loolu moo waral tey ñu jóg créer l'association pour mener des actions de promotion des ouvriers donc association bi objectif bi dafa am 4 objectifs waaw objectif bi moom mooy de sur le plan social ñu fexe ba ouvrier am protection sociale bu feebaree mën a faju deuxième objectif moom mooy ñu fexe tey ouvrier bi ñu former ko waaw ñu mën ko former accompagner ko parce que ñu bëri ñu ngi ci secteur bi kenn formé wu leen dañu jàng liggéey bi dans le tas et troisième objectif bi aussi tam maanaam ñi fexe mener des actions des plaidoyers dans un cadre législatif pour que mun a ouvrier yi am ak yelleef ñu mën ko respecter et quatrième objectif bi moom mooy ñi jéem a mener des actions citoyennes parce que ouvrier du loo xamante ne rek da ngay dem rek liggéey toog sa kër ñoom ñooy tabax réew mi yenn saa yi di nga gis tey benn localité amuñu hôpital wala amuñu ay salle de classe seen salle de classe yi yàqu na ouvrier yi war nañ mën a mobiliser wu dem def des actions citoyennes rénover des salles de classe mener des actions pour jàppale population bi donc grosso modo loolu moo tax a jóg association bi association des ouvriers du Sénégal nag bëri na ay jeunes waaw presque mun naa ne 60% c'est des jeunes yoo xam ne ñii kenn formé wu leen jàng nañ métier bi maçonnerie depuis ñu ngi ci 5 ans mais amul benn kayit biy wane ni ñoom maçon lañ ñu ci bëri amuñu certificat de travail ñu ci bëri amuñu carte professionnelle ñu ci bëri chambre de métier xamu leen te boo nee ouvrier le secteur du bâtiment dafa bokk sur branche u artisanat moom mooy bâtiment mine et carrière parce que ñu ci bëri sax bu ñu leen nee ay artisan duñ ko xam donc je pense que tey loolu moo tax a jóg association bi waaw donc ouvrier yi mën na booloo mën a am la carte professionnelle chambre de métier xam leen seen ak seen yelleef ñi dem chambre de métier ñu ko fay revendiquer donc aussi loolu mooy objectifu association bi. kon mbokk yi xarit yi dégg ngeen li nga xamante ni moom la monsieur Cissé wax bon mu nekk ay kàddu yu am solo waaye balaa ñoo gën a dugg ci association bi
parce que dafa am li nga xamante ni daf fi xew yàggul muy tey gis nañ marche bi nga xamante ne moom moo amoon Sénégal moo am ay mort mais surtout ñuy jaale nag képp koo xamante ni ñàkk na si bakkanam ndaxte yaar na Sénégal bu kenn wàññeekoo rek si actu yu mel noonu rek ñëpp dañ koy ñaawlu vraiment mu nekk loo xamante ni lu doy waar la parce que ñun ñi nga xamante ni ñi ngi woon sur place xam nañ ni yombul woon xamoon nañ ni metti woon na lool mais tey bañ jàngat nga ci am en tant que président de l'association ngay gis ay jeunes ñuy taxaw di ñaxtu ndaxte liñ doon xaar si seen dëkk gisuñu ko surtout si autorités yi mu jëm ci wàllum liggéey ndaxte gis nañ ni Sénégal chômage bi daf fi bëri lool ban jàngat nga ci am. waaw tout d'abord lu jot a am fan yi passé ñun association des ouvriers du Sénégal ñu ngi koy ñaawlu lool te je pense que nous l'association képp ki nga xamante ni bokk nga ci association des ouvriers du Sénégal nga doon membre muy jeune maanaam dañ leen nga ànd ak dal parce que réew mi suñu réew na buñ ko yàqee bu baaxee suñu bopp la baaxal bu yàqee suñu bopp la yàqal xëy na nag réew mi chômage bi bëri na fii mais nag dañoo nekk contexte boo xam ne tey Sénégal dañu nekk dans une phase de transition démographique moom mooy on a plus de 65% de la population au moins de 35 ans donc loolu fardeau la pour état bu ne waaw mais nag ñun tey jeunes yi dañoo war a lëkkaloo ak suñuy état ñu mën a xool yan solution la ñuy trouver pour mu avancer parce que bu ñu nee quand on veut résoudre le mal par le mal on ressuscite une troisième mal parce que am na ñu fi ñëw tey jël seen alal investir ko Sénégal ay doomu sénégalais di fa liggéey ah yow tey waroo mer man gisuma lu ko mënti jar ci àdduna ngeen génn ne da ngeen a mere état bi di toj alalu jàmbur di yàq alalu jàmbur di créer ay chômage parce que entreprise yu ngeen yàq yëpp seen doomu sénégalais ñoo fay liggéeyee tey nous sommes dans un monde boo xamante ni c'est un monde de partenariat et de compromis état dafay créer des infrastructures dem wuti ay partenaires pour ñu ñëw investir ci réew mi donc lu jot a am bu ñu nangu tey jeunesse sénégalaise ñi qualifié leen comme une jeunesse violente parce que yooyu mi ngi jaar dans les chaînes de TV5 bu si jaaree tey partenaires yi bu ñu ko gisee dootuñu am confiance Sénégal dootuñu am confiance dootuñu ñëw investir parce que dañu ne Sénégal loo fi investir jeunes yi à tout moment mun nañu génn yàqu ko donc loolu vraiment maa ngi ñaax la jeunesse sénégalaise surtout ñi am benn attitude citoyenne attitude boo xam ne grandeur parce que tey ñun bu ñu bëggee xeex suñu réew dañ ko war a xeex ak xel donc nag loolu jeunesse yi laay adressé ba pare mais nag bu loolu weesoo damay ne l'État nos gouvernants ñu gën a gëstu suñu jeunesse bi waaw parce que y a des programmes yoo xam ne tey comme DER ANPEJ ñi ngi jël ay xaalis di ko jot ay jeunes mais ñun association des ouvriers du Sénégal nga xam ne ñun suñu objectif moom mooy ñi promouvoir la formation des ouvriers bëri na fi ay jeunes yoo xamante ne ay manœuvre lañ dañuy ne ci chantier yi di liggéey amuñu benn formation dañuy xëy di jël ay pelle di kii ñu leen di jox ay 2000 mais jeunes yooyu war nañ leen gëstu former leen c'est des centaines yu nekk ci association bi jox leen des formations de 6 mois 3 mois jàngal leen ñu am métier am diplôme am carte professionnelle ñu former leen et puis si biir formation ñu jox leen information boo xam ne dañ leen jàngal citoyenneté bu ñu paree ñu jox leen ay outils ay jumtukaay pour ñu dem liggéey yooyu je pense que daal ñi ngi lancer un appel suñu autorités yi ñu nga xam ne ñooy suñu kilifa ñoo ñu gouverner ñu jéem a ñul c'est ce qu'on propose parce que l'association des ouvriers du Sénégal am na un projet qui s'appelle l'école des ouvriers école des ouvriers moom mooy parce que dañu constater que ne tey ñu bëri dañoo jàng liggéeyu plombier ñiy liggéey maçon dans le temps ay 5 ans ñi ngi ci ay années amuñu diplôme amuñu dara mais tey war nañ leen def un programme de valorisation des acquis de l'expérience jox leen diplôme encadré leen tey on parle de l'immigration clandestine pourquoi tey mënuñu tey ñu jéem a signer des partenariats avec ay dëkk lu nekk Dubaï nga xam ne construction bi dafa développé yu mel ni que yenn ay Qatar nga xam ne dañuy soxla ay par jour ay 1000 ouvriers mais ñu signer ay convention chaque année ñi jéem a envoyer 100 ouvriers qualifiés des jeunes ñu mën a liggéey foofu nga xam ne dinañ mën a liggéey foofu yooyu yëpp c'est une solution pour xeex le chômage des jeunes
donc man loolu laa am lu ma ciy wax daal par rapport ak affaire boobu voilà. waaw mbokk yi xarit dinañ fàttali rek yéen a ngi seen émission taxaw seetlu gis ngeen tey ñu fi dalal ki nga xamante ne moom mooy Amadou Makhtar Cissé di président association des ouvriers du Sénégal da ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la mu nekk kàddu yu am solo mais xam nga tey dafa am loo xamante ni Sénégalais yëpp dañ ko seetlu mooy dañoo nekk ci dëkk bi nga xamante ni su ma déggee discours bi nga def nii mooy même discours bi nga xamante ni tey suñu ay ministre suñu ay muy le président muy suñu ministre yi nga xamante ni ñoom ñoo fi ne le même discours boobu ba léegi moom la ñuy gëmloo Sénégalais yi mais xam nga tey Sénégalais dañoo toll ci moment boo xamante ni Sénégalais dañoo yeewu parce que aussi tamit bu ñu nekkee ci dëkk bi nga xamante ni tey bañ leen ba gouvernement bi lan lañ leen tuddee mooy gouvernement des chiffres ay chiffres rek la population bi di dégg mais gisuñu dara loo xamante ni réalité yi nga xamante ni jeunes yi ñu ngi ciy teg seen bët est-ce que jotul ñu bàyyi digle bu bëri bi bàyyi communication bu neex bi te commencé def ay actes yi nga xamante ni jeunes yi dañ ciy commencé teg seen bët ndaxte tey li am récemment yàggul ñëpp ñu ngi koy ñaawlu mais est-ce que tey dañuy toog rek di xaar état xam nga toujours mu ñuy jox ay chiffres toujours mu ñuy dig loo xamante ni si ay digle rek lay yem que ñuy def ay actions yoo xamante ne Sénégalais dañ ciy commencé mën a teg seen bët ñu xam ne kat état bi mi ngi ci yoon bu baax. waaw tam loolu tam am na donc comme lu ñu leen ko waxee rek y a eu trop de promesses yoo xam ne jot na fi am ñuy indi ay chiffres mais je pense que li nga xamante ni jot na am et que le chef d'État génn ne il a compris la jeunesse et je pense que loolu war na ci tirer leçon maanaam ñi jéem a xool où est le mal parce que am na ay projets yu pertinents yoo xam ne mi ngi fii projets yu pertinents la mais nag mise en œuvre bi moo dul fa lay sooxee donc je pense que à ce niveau suñuy gouvernant war nañu tirer leçon ci mbir mi ñi mën a wàcc à la source wax ak jeunes yi lépp lu nga xamante ne dégg nañ ko jeunes yi ñi def ko. mais monsieur Cissé doguma la bi nga dégloo discours le président de la République Macky Sall mu taxaw ne jeunes yi comprendre naa seen i ay jafe-jafe yow bi nga ko dégloo bañ jàngat nga ci njëkk a am ci président bi nga xamante ni def na 9 ans de pouvoir taxaw ne jeunes yi comprendre naa seen i jafe-jafe loolu amul benn jàngat boo ci war a mën a def ci ku toog 9 ans de pouvoir. waaw am na lu ma ci jot jàngat parce que ku def 9 ans de pouvoir waroon nga gën a jóg bu nga jógee nga gën a tàmbale démarrer liggéey taxaw ci problème mu ndaw yi mais doo xaar ba affaire yi taxaw mu ñi dem ba situation bi compliqué mu am ay émeute nga ne comprendre nga donc kon côté boobu xam naa ne dafa yéex a jóg mais je pense que tam comme moom en tant que chef d'État am na grandeur reconnaître ne comprendre na problème sénégalais yi je pense que il n'est pas encore tard mun na rectifier wu te budget yu nga xamante jot na ko def ci jeunesse bi na ko jéem a multiplier par 3 te aussi jéem a déglu jeunesse bi buy wootee léegi la jeunesse sénégalaise am nañu des interlocuteurs bu mu jaar ci ay yenn structures na convoquer les associations yu fi ne nga xam ne ils sont assez représentatifs tey l'association des ouvriers du Sénégal comme ni ñu ko waxee am nañu projet boo xam ne c'est pour xeex le chômage des jeunes beneen association am na yeneen association bëri na nañu convoquer association yooyu dem à la source wax leen lan mooy seen problème ak lan ngeen di bëgg parce que problème bi yu si bëri maanaam structure yi ñu fi doon créer yëpp muy DER muy ANPEJ dañuy jël ay xaalis bu bëri jox ko benn jeune yenn saa yi mën nañ la jox 2 millions 1 million ñii 500 000 mais en général boo yu bëri dañuy jël xaalis boobu tukki bon lu ñu déclarer am nañu ay projet mais majeure partie bi dañuy jël xaalis boobu tukki donc il est temps mu jéem a rectifier le tir ñu jéem a xool mettre l'accent sur la formation former jeunes yi ba pare accompagner leen si lu ñu bëgg waaw donc je pense que tam loolu la mbir mi 9 ans la fi toog yéex na génn pour wax ko mais je pense que li nga xamante ni jot na fi des pour may les 3 années à venir war na vraiment redoubler d'effort maanaam bu prévoiroon def benn pour jeunes yi mu def ci 3 pour la jeunesse sénégalaise daal donc man loolu laa am lu ma ci kii daal voilà.
kon mbokk yi xarit yi gis ngeen ba tey rek ñi ngi ki nga xamante ne moom mooy monsieur Cissé dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ni jot na ko fi wax waaye tey bu ñu ñëwee ci association bi est-ce que tey mën nga ñu wax seen association bi ban relation actuellement nii la am ak par rapport ak état bi ak fi nga bëgg a yóbbu association bi. Voilà, effectivement donc association bi comme ni ñu ko waxee rek parce que genre association yi boo ko créé il faut que état accompagner la parce que tout à l'heure j'avais parlé de la protection sociale des ouvriers protection sociale ouvrier moom mooy lan ouvrier bi mën a d'abord bu feebaree mën a faju am accès à la santé ouvrier bi am retraite parce que da ngay gis benn ouvrier muy benn maçon muy plombier dina liggéey ci ay chantier ba dépassé âge retraite wëlbatikutu dellu ci ay chantier yi amul benn retraite tey ñu ci bëri nga xamante ne c'est des ouvriers ñoo tabax ay kër mais kenn amu ci kër ñu ci bëri tey ñu ci am kër duñu ci am terrain bëri na te ku dugg ci kër ñoo tabax kër jox la ñoo la tabaxal sa kër donc maanaam côté protection sociale grosso modo daal dafa manqué mais nag tout récemment ñi ngi travailler sur un projet qui s'appelle la mutuelle sociale nationale des artisans du Sénégal projet boo xam ne fii ak 2 mois dina démarrer parce que on est en avance sur le processus donc projet boobu commencé na jël en charge les ouvriers parce que projet bi dañ ko protection sociale la mais dañuy démarrer sur la santé donc pour le moment ouvriers yi ñi ngi inscrire ci mutuelle de santé bi jënd nañ seen ticket d'adhésion fii ak 3 mois faju bi dina commencer bu ñu mettre structure yi ñi dinañ commencer faju donc boobu mooy première étape bi donc mais deuxième kii bi nag partenariat bi moom mooy il y a des structures yoo xam ne taxaw nañ fi tel que ONFP ñooñu vraiment pare nañ pour accompagner ñu en termes de formation donc yooyu c'est des structures yoo xam ne quand même ñu gëstu mais quand même dafa guñu une formation parce que pare nañ pour jàppale ñu et puis bu ñu defee formation bi aussi ñu mën ñu accompagner. Il y a aussi l'ANAMO qui est là, la maison du matériel médical, la maison de l'outil, agence nationale de la maison de l'outil. D'ailleurs, il y a même une convention de partenariat qui est en cours avec l'ANAMO. Maanaam pour ñu mën a xool comme nu ma la ko waxee y a des ouvriers yoo xam ne depuis 15 ans ñi ngi ci métier bi ñi ngi liggéey ñi ay maçon lañ ay plombier lañ mais amuñu benn kayit bii firndeel ni plombier lañ soit seen nijaay moo leen ko jàngal gënuñu ci école donc ñi ngi xool ñooñu nu ñu leen di tester pour jox leen diplôme après diplôme boobu attestation bi ñu jël ko ak seen carte d'identité déposer ko au niveau de la chambre des métiers pour ñu am carte professionnelle donc yooyu moom may des trucs en cours. non man sax dama bëggoon ñu taxaw ci mutuelle de santé bi nga doon wax léegi ndaxte gis nañ Sénégal actuellement nii santé problème santé surtout sax ci ñi nga ci ouvrier yi dañu am problème ci wàllu woowu tey mutuelle de santé boobu ngay wax noonu pour adhérer ci nu muy demee est-ce que dafa laaj am participation boo xam ne da nga koy def wala nu muy demee mutuelle de santé boobu. voilà comme voilà effectivement donc mutuelle de santé bi damay jéem a dellu ci rek ci historique bi. Parce que le code communautaire de l'UEMOA moo ko proposé parce que dafa am sur l'artisanat maanaam dafa di bind ni tous les pays ñu nga xam ne dañoo nekk ci espace UEMOA képp kuy ouvrier nga nekk dans le secteur informel muy artisanat da nga war a am protection sociale donc protection ci cadre boobu la mutuelle de santé bi démarré donc pour la mutuelle de santé d'abord da ngay adhérer le ticket d'adhésion c'est à 2000 francs. Après boo adhéré bu ñu commencé délivrer les cartes pour faju fi ngay cotiser 3500 da ngay cotiser 3500 léegi yeneen 3500 la état bi di combler donc muy 7500 par individu donc yow mutuelle de santé bi mun nga aussi tam dañ lay jox carnet boo xam ne mun nga inscrire bi 19 personnes si tu es un maître artisan. mun nga ñëw nga inscrire tout nga bind sa apprenti yëpp ci mutuelle de santé bi parce que mutuelle de santé bi c'est la mutuelle de santé des artisans artisan bi ak njabootam ak ay apprentis yëpp donc mutuelle bi loolu la le projet est en cours xam naa fii ak 2 mois avant le mois de mai dinañ teg structure bi gars yi commencé délivrer les premières cartes mën a faju donc mutuelle bi loolu la mais bu ñu paree ci mutuelle de santé bi rek comme dama ne protection sociale dinañ jàll ci beneen pàcc parce que
on a dit la mutuelle sociale nationale, donc pas la mutuelle de santé, parce que mutuelle sociale nationale, donc santé c'est une partie de la protection sociale, donc c'est national. Tenir une rencontre avec tous les 14 représentants des chambres de métiers, ñooñu aussi ouvriers yu nekk foofu aussi dinañ bénéficier des soins médicaux au niveau de régional, donc loolu la daal. mais tey dafa am xam naa boobu sax xam naa la ñu tëj, mais xam nga dafa am loo xamante ni Sénégal toujours dañ ci war a bàyyi xel. damay nuyu bu baax Pape Djibril Fall bu télévision Futur Média, parce que moom ci ay waxam lu si bëri da koy wax mooy dañoo gis ne Sénégal lépp dafa concentré au biir Dakar quoi. loolu remarque bu ñëpp def la, xam nga boo duggee Dakar tal yu baax yi société yu baax yi lépp biir Dakar la concentré wu. Est-ce que association bi génn na. am nañu benn section bu nekk à Touba nga xam ne le coordonnateur chez monsieur Malick Fall boo xam ne maa ngi koy nuyu bu baax. Au niveau de Fatick ñu ngi fay bëgg a créer section. Au niveau de Kaolack aussi ñu ngi fay bëgg a créer section, parce que c'est en association bi bu juddu le mois de août passé, donc ñu ngi ci processus de massification boobu dina am une section. Fii au niveau de Dakar y a des membres individuels, mais il y a aussi des GIE de maçon yoo xam ñu ñëw bokk ci plateforme bi, notamment les GIE des ouvriers du pôle urbain de Diamniadio bokk nañ ci. L'association des travailleurs de Diamaguène bokk na ci. Donc association des ouvriers du Sénégal dafa regrouper les associations yoo xam ne dafa nekk au niveau local, dañu organiser ñoo fay nekk, donc yooyu ñu ngi organiser ba jusqu'à Touba ñoom sax ils ont reçu leur ticket d'adhésion à la mutuelle de santé, recevoir nañ ko ba ñoom bind nañ ko. D'accord, actuellement ñi ngi collaborer avec la chambre de métier, parce que l'association des ouvriers du Sénégal dafay collaborer avec toutes les 14 chambres de métier présidents yi ñooy collaborer ensemble. Am nañ fa un représentant dans chaque chambre des métiers, donc ñoom ñooy collaborer. Donc c'est au niveau national. Xam naa nag fii ak 1 an processus bi dinañ dem ba étape par étape, dinañ daj les 14 régions. Pourquoi pas ñu gën ko diversifier, chaque région les communes ñu am fa des représentants. waaw sama dernière question moom laay tëjee muy problème chambre des métiers. ñi nga xam te ñoom ñoo jiite les travailleurs surtout ouvriers yi ñu gis ni xëccoo jiitu xëccoo njiit bëri na fa loolu bañ jàngat nga ci am, nga joxaale sa mot de la fin. waaw loolu moom fépp la am, xëccoo njiit moom fépp la am. Muy Sénégal tey bu ñu nee élection xëccoo la ñoom moom loolu moom fu ñu nee jiite rek te dañuy tànn dañuy voter rek loolu moom mënta ñàkk. Donc ñun lu ñuy wax rek président chambre de métier yi lu ma leen di ñaax rek nañu gën a communiquer, waaw, parce que ouvrier yu bëri tey xamuñu, muy artisan yi muy ñu si bëri xamuñu rôle chambre des métiers. Boo leen dee chambre des métiers xamuñu ko, donc boo leen nee carte professionnelle xamuñu ko. Donc comme chambre de métier ñoom ñoo fi nekkal artisans yi, war nañu lëkkaloo avec les organisations professionnelles des artisans pour ensemble ñu mën a communiquer lan may rôle chambre de métier, boo ci bëggee adhérer nag ngay def pour nit ñi xam chambre de métier ñoom la fi nekkal, ñoom la état reconnaître comme mooy structure bo ñoom la fi état teg comme mooy structure boo xam ne ñooy boot tous les artisans, boot toutes les organisations professionnelles des artisans. Donc loolu laa ci wax rek, di ñaax président chambre de métier ñi gën a taxaw gën a jàppale artisans yi, parce que am na solo trop. waaw ñi gën a communiquer aussi, waaw loolu tam lu am solo la daal. waaw xëccoo bi nag mënul ñàkk, foo dem fu ñuy tànn njiit foog moom xëccoo, affaire yi noonu la demee daal. waaw mais kuñ fiy teg rek boo demee boo demee ba choisir, boo demee bay laaj voix ouvrier ñi teg la fi rek fexeel daal nga liggéey liñ la laaj nga def ko daal. waaw maa ngi remercier tous les ouvriers, di leen aussi tam ñu góorgóorlu képp ki nga xamante ne artisan nga amuloo carte artisanat, na nga fexe nga wut carte professionnelle, parce que carte professionnelle mooy tax ñu reconnaître la comme artisan nga am ak yelleef. Pour la carte professionnelle da ngay déposer ce certificat de travail, sa carte d'identité ak 10 000 francs au niveau de la chambre de métier. Boo jaaree par l'association des ouvriers du Sénégal mën nañ la si jàppale, parce que suñu siège bi mi ngi à l'Institut Al-Azhar. Donc ñuy wut carte professionnelle te aussi maanaam ñi am surtout les jeunes yi aussi
di leen ne ñi gën a taxaw parce que réew mi comme nu ma ko waxee rek bu yàqee ñun la yàqal bu baaxee ñun la baaxal. Quand on veut résoudre le mal par le mal on ressuscite une troisième mal. waruñu mën a toog lu ñu naqari rek ñu génn yàq bu boobaa keneen ki fiy ñëw balaa muy liggéey day defar lu jot a yàqu ba pare. Donc je pense que loolu la. Voilà, pour contacter ma da ngay woote au 77 218 06 98 77 218 06 98 boo ñu wooyee wala nga dugg suñu page Facebook Kër Ouvrier di nga gis suñuy contact nga contacter ñu. waaw boo bëggee carte professionnelle modalité pour adhérer ci association pour adhérer ci mutuelle de santé bi aussi tam dina fa nekk. waaw donc aussi pour les projets on a un projet très boo xam ne ñu ngi ciy travailler boo xam ne dafa laat environnement parce que tey gis nañ les sachets plastiques tey pour recycler ko problème la c'est un problème pour l'environnement. Mais ñun l'association des ouvriers du Sénégal on a un projet pour recycler ko defar ko pavé dañuy jël les déchets sachets plastiques ak boole ko des souviens de kii defar ci pavé yooyu sax moo gën a dëgër pavé yi. Et donc ma ngi lancer un appel aux autorités quand même ñu mën a wax ñu xool naka lañ ñu mën a accompagner. Nous avons des projets yoo xam ne vraiment mën nañ ci liggéey ensemble pour ñëpp gis pour réew mi avancer ñëpp gis ci seen bopp. kon mbokk yi xarit yi jërëjëf ñuy am mbégte bu baax a baax dalaloon fii tey ki nga xamante ne moom mooy monsieur Amadou Makhtar Cissé nekk président de l'association des ouvriers du Sénégal. dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ni wax na ko fii waaye li ñuy wax rek mooy autorités yi surtout nag ki nga xamante ne moom mooy sama turando muy ministre Dame Diop moom aussi dañ koy interpeller di ko wax rek mu gën la accompagner. ndaxte yaa na bu nit nekkee di sonn ci li nga xamante ne moom mooy xëyu ndaw yi surtout ñi nga xamante ne sax ñi ngi ci biir ñu fexe secteur boobu nu ñu koy assainir fexe secteur boobu nu ñuy fexe ba nga xamante ne ñi fa nekk dinañ sentir seen bopp fexe ñi nga xamante ne ñi ngi fa dinañ mën a fexe ñoom aussi tamit nu ñuy mën a yëgee ni kat ñi ngi amal nañ njariñ seen dëkk mais aussi tamit dina am solo trop njariñ bi ñu amal seen dëkk ñoom aussi tamit ñu gis seen bopp mu nekk loo xamante ni lu am solo la ñu lay wax rek projet boobu yàlla na si yàlla teg loxo ba nga xamante ni fi nga ko bëgg a yóbbu si kàttanu borom bi dina fa egg am nañ mbégte bu baax a baax dalaloon fi mbokkee xarit yi may jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ñoom ñooy internautu IM Télé International Média TV ki nga xamante ne moo nekkoon ci cadrage bi di Bouna ak Pa Issa waaye may jaajëfal bu baax a baax du ma jugti di koy wax muy Pape Djibril Fall bu télévision Futur Média ndaxte kooku da nga koy gis day toog ci plateau nga sentir ni kii waxam yëpp mooy nan lañ mën a fexe pour jàppale ndaw yi xam nga te genre nit ñu mel noonu dafa am solo trop ñu leen di bàyyi xel ndaxte dëkk bi genre yooyu la soxla ñi nga xamante ne bu ñu waxee rek képp koo xamante ni doomu aadama nga rek da nga ciy jariñu ba tax na moom dañ koy bàyyi xel bu baax a baax ñu koy jaajëfal bu baax a baax li leen andiloon seen émission taxaw seetlu fii si International Média TV IM Télé ñoo leen jox dégg daje beneen yoon ak beneen invité incha allah